abonné leen fii ci Salam TV mbokk yi su ngeen bëggee am xibaar yu wér te wóor dañuy di abonné fii ci Salam TV soo bañee dara raw la ci Salam TV abonné. ginnaaw ba ñu sant yàlla ñoo ngi nuyu waa dëkk bi yëpp di leen ñaanal jàmm tawfiq ak taysir di ñaan saa borom def fi jàmm ak xewal bu sax dàkk xanaa ñu new ànd ak mbégte bu réeréy ci ginnaaw buñ leen nuyoo sant leen gërëm leen kontaan si yéen bu baax waa dëkk bi yëpp nag bàyyiwuñu kenn ki ci gën a ndaw ba ci ki ci gën a mag ñoo ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di leen jox seen wàccuwaay waaye di jël nuyoo bi rek ak ziar bi di ko teg ci soxna su baax si ñu koy wax Awa Faye Biram Penda Waagaan di kontaan ci moom bu baax kontaante boo xamante ne xam nañ fu mu tàmbalee waaye xamuñu fu mu yem di ko ñaanal jàmm saa borom sàmm ko sàmm mbooleem mbindeef yi yëpp defal leen jàmm tey daanaka kontaan nañ kontaante boo xamante ne amaana mënuñoo wax sax mais xëy na ni mënul ñàkk faw mu am ndax boo xoolee diggante fii ak dëkk bi ñuy wax Babaak ñu gën koo xam ci dëkkab kaw wala Saaxmaak sori na lool mu jóge fii di romb ay dëkk yu bari bu foofu jël bés bi jox ko kii nga xamante ne mooy Aysatu Juuf ñu gën koo xam ci Laaba Juuf kon loolu ñun dañ ciy kontaan bu baax mu nekk loo xamante ne xëy na programme yi ñoo bëri ci jamono jii ñu toll waaye bu du woon loolu kon ñaari kaar sax nañ ko ëpp fuuf te ba fii ñu toll nii am na ñoo xamante ne bëggoon nañoo ñëw seen yéene ñëwoon na seen bëgg-bëgg ñëwoon na mais li olof Njaay di naan li duuf ci cin li duuf ci nag li xewul ci cin bi loolu la xanaa kontaan ci ñëpp rek ndax Awa tudde na bés bi koo xamante ne jar naa tudde ndax xele la koo xamante ne loxom set na te olof Njaay nee na xele de bu loxom setee mu mën a yeb ak mag te mbaaxu jaambur buñ koy wax boo ko ay mbokkam waxul rek daanaka du saf waaye nee na béy ci sa weewu tànk bon say mbaax say mbokk buñ ko waxee gon keneen bu ñëwee waxati ko rek daanaka confirmation la kii nag Laaba nekkul koo xamante ne dañ koy lambaat wala dañ koy laajte dañoo dégg ak moom xam ko di ko gis bu dégg bëccëg doxalinam ak ñi nga xamante ne ñoo ko mag ak ñi nga xamante ne ñoom la mag jox ñëpp cër nekk jigéen joo xamante ne teel a xëy guddee wàcc lu ko waay mën a waxal loolu nga ko mën a waxal fonk ay kilifam fonk ay magam fonk ay rakam bu tax tey ñi nga xamante ne ñooy ñën ci ay kilifam bàyyi seen ite bàyyi seen lépp ñëw gunge ko ci bés bi muy jëmi ji ñi ngeen koo xam ci soxna Juma muy yaayu mbootaay muy kii ngeen di gis nii mu nekk magam nekk léppam jël léppam tamit jox ko déggal ko bu ko teree mu bàyyi bu ko digalee mu def kon loolu bu la ko xelle nangulee rek amaana fu muy dem mën laa yóbbuwaale ak keneen nga xamante ne mooy Abi nekk gan sërëm tamit man ma nekk ak ñoom gisuma mu pakastal ko benn baat gisuma tamit mu jal ko benn baat te jamono demee na noo xamante ne surtout wax dafa metti boo tax booy wax rek waxal to yàlla rek tax ndax lii ñuy wax nii dafa nekk loo xamante ni koy gis mu koy dund moo tax ñu koy wax mais buñ ko gisu doon duñ ko wax bon Laaba yaram ngoram tegginam fulam faydam foo ko nat weesu na ko mooy jigéen ju mën góor ñu kontaan ci ñëpp ci mobilisation bi nga xamante ne ñoo jógee Ndakaaru Njaay amaana mënuñoo compter ñëpp mais bu ñu waxee Juma ak Abi mi nga xamante ne xëy na ñooñu magu yoon wi amaana tudd nañ ñëpp rawatina ñaari rakam muy Dibor ak Awa Njaay ñoom tamit nekk ñoo xamante ne kañ lañ ci Laaba
kon neex nañoo yor ndax dégg nañu ndax nangu nañu ndigal ndax tamit dañuy déglu conseil yu mag to xale buy déglu conseil yu mag am xam fu muy tegg tànkam ndax olof Njaay moo ni ku la jiitu ci nekk bi la nem mën laa wax fi ngay toogee kon bu ñu toogan fii di wax ci mbaaxu laaba fii ba suba du jeex ni ma leen ko mën a misaale mooy yow mi jël puso dugal ko ci géej boo ko génnee li topp ci puso bi nga wax la des ca géej ga mooy li des kon loolu kenn mënu koo wax mais da ngay coppati tuuti rek wax ci li nga mën la ca des nga bàyyi. Awa Faye nag kontaan nañ ci yow bu baax parce que lii mooy wane ne fi nga nekk nga fi ak ñoom si jàmm nekk nga fi ak ñoom si njëkk ak teraanga ndax woote ñëpp wuyu si jafe na te boo xoolee mbooloo mi tey rek nga xam ne woote ñu wuyu si la loo góorgóorlu woon ci mbaax boo ko doon def fukk yokk ko muy ñaar fukk ndax nit amul dara lu du besam kon woote nga ñi ñëpp bàyyi seen bés bàyyi seen lépp ñëw taxaw la ci bés bii kon loolu contentement lañ ci am ñun ñi nga xamante ñoo ñëw fekk si la des fois buñ ñëwoon fekk la fi yow kese wala ay quelques personnes du ñu neex mais dañoo ñëw fekk fi mbooloo boo xamante ne moo ñu accompagner ñu gën a kontaan ci loolu ci loolu waay kon loolu mbaaxu Awa la contentement lañ ci am ndax nee na nit boo demee ci moom fekk ko moom kese wala nga fekk ko moom ak ñaari nit tuddee ko fa da nga koy xaw a ragal mais boo ñëwee fekk mbooloo mi waa dëkk bi ñeme ko gunge ko ci besam nga xam ne kon kii mbaaxam gi muy def du mbaaxu ngistal ndax njëkkee na ko ci dëkkam door ko walla mu dem ci yeneen dëkk bi digganteem ak laaba nag loolu xëy na lu yàgg la lu rafet la parce que bu ñaawoon lii du am gon dañu ñaan saa borom gën leen a taxaw gën leen a jàppale andi bi gën a dëgër ñu dem ba ay suñu set di ko doxal yàlla mën na ko yàlla na ko def di kontaan ci artiste bi vraiment woy yi leer na neex na macha allah waaye tamit di kontaan ci suñu caméraman bi nga xamante ne ñooy waa Salam TV te ci loolu woy kontaan nañ ci moom muy caméraman boo xamante ne lu mu caméraman loolu baaxul muy ndaw soo xamante ne mu ngi ci aar gi di def liggéeyam di def lu am solo di déplacé wu lépp loo xamante ne rek déplacé na dem fa soo fa bëggee lu leer toppal Salam TV dara du la ci ump kon kontaan nañ ci moom di ko ñaanal yal na yàlla yokku xéwal yi dina dëgëral taxawaay bi gën koo yokk si liggéey bi lu mu ci bëgg rek saa borom defal ko ñu kaw njortam kon bëgg nañ ci bu baax xanaa bu ko defee dañuy dox suñu grand sœur di suñu mag di suñu xarit di suñu lépp muy soxna Juma ñaaru kàddu tamit mu ñambaas ko ci ndax Olof Njaay ne ñambaas yàqul seet Juma masha Allah loolu nii salaamaaleykum waa dëkk bi ziar naa leen màggal leen bu baax gaar yéen a ngi si jàmm bu baax ma ànd ak sama rakk bi nga xamante ne dafa yaru trop fu dëgg yàlla man maa leen yor waaye fu ñuy dem dañ may tàggu xeebuñu ma benn yoon pakasaluñu ma benn yoon ay xale yu neex a yor lañu macha allah dinaan digganteem ak Awa rek yal na ko yàlla dëgëral bu baax a baax ci barke Sëriñ Saliou bég naa bu baax a baax kontaan naa waaw na leen yàlla defal jàmm amiin waay tàccu leen loolu macha allah waaw man dama bëgg a laajte kii célibataire wala du célibataire waaw kenn tamit mën cee ñàkk a sànni kaddu mooy ki nga xamante ne mooy suñu grand sœur tamit di sama jabar di sama lépp aussi mooy kontaan ci moom bu baax mu nekk sama jabaru grand frère kon lii mbégte la parce que boo nekkee sa jabaru grand frère mu nekk kaf ak moom reetaan ak moom kon jamal na la may na la jàmm saafu nag du fot boppam moo tax mënuma wax ci moom lu sori mais mënu cee ñàkk sànni kaddu tamit ndax moog laa ba ñëw bokk benn direct muy magam di yàlla juma mii kon yàlla du def lu hasard salaamaaleykum mbooloo mi maa ngi nuyu ku nekk ci sa tur ak sa sant cey yàlla sama wax nag du bëri ndax juma mi bu waxee rek lépp daanaka wax na ko ba mu jeex Laabe nag sama rakk la ñoo bokk ndey ak baay muy nit ku baax ku yaru ku am teggin ci ay mbokkam
saa yu ay mbokkam soxlaa rek bëggatul dara ci yàlla day xëy di liggéey ba ngoon jot bu weer bi dee day wëñ yëpp jox yaayam du dese benn téeméer li may wax leer na juma mi xëy na nag baax na mais awa moo ko gën a baax parce que awa romb na ay nit yu bëree bëri mën na leen koo jox mais déedéet dafa romb ñooñ ñëpp ñëw ba ci moom mu jox ko kon awa yow la ñuy jaajëfal rek yow ñëpp lépp yow la yaa def lépp yow yaa ko gën fuuf ndax mënul nga ko jox ñeneen am nga ay mbokk am nga yeneen xarit yooyu njëkk a xamanteel que ne moom mais dangaa yëkkati lépp jox ko jërëjëf merci beaucoup moom célibataire la wala du célibataire mari xam nga kii laa waa célibataire la célibataire la waa léegi am na ku des boo xam ne amul waa xanaa balaa ñuy jox Laba wala Awa comme ñu def maanaam présentation li nga xamante ne Laba indi na ko ci bés bi bu yonent yàlla xaalis mu nekk loo xamante ne tàccu leen loolu ana la fay waay tàccu leen ko tàccu leen ko xëy na ko xaalis waaw ci xabaar di toll bés bi lu mu ci def rek xeeb na ko jaral na ko lu ko raw fukkam cey Laba mais olof Njaay moo ne ñàkk moo tolluwul ñi am mais bu fekkoonte ne maanaam ñàkk a tolluwoon na ni am bon bés bi duñ ci financé dara Laba mooy financé lépp cey yàlla teg nga ko ndax yéene na ko te yéene teg na foofu te awa jaral na ko lu raw loolu ay awa yóbbe bon bu ko defee soxna Juma nga def présentation rek li nga xamante ne mooy xaalis bi Laba indi doon lu mu xeeb nag mënoon nañ ko joxe par enveloppe mu doon kumpu mais xëy na loo gis rek leeral da cee baax comme dañoo nekk ñoo xamante ne ay ndaw la ñu yónni ñu rek ñu ànd ak waa Salam TV ñu bëgg ñi nga xamante ne amoon nañ yéene ñëw waa Salam TV te toog Ndakaaru Njaay dara bañ leen a ump ndax fekk Salam TV rek tout est possible kon soxna Juma wa Salam bismillah ñaari junni waaw ñeenti junni waaw juróom benni junni juróom ñetti junni fukki junni fukki junni ak ñaar fukki junni ak ñeent fukki junni ak juróom benn fukki junni ak juróom ñett ñaar fukki junni tàccu leen loolu ñaar fukki junni waaw ñaar fukki góor bu ko amoon bon xasanoo ba bëgg a dee ñaar fukki junni yooyu ñu gën koo xam ci 100 000 francs 100 000 francs mooy li nga xamante ne mooy la Laba Diouf indi jàppale ko awa ci besam bi coy mu nekk loo xamante ne xeeb na ko lool amaana sax moom rusoon na maanaam ñu def ko nii waaye man maa ko ne loolu mën da ñàkk coy yàlla parce que dafa xeeboon xaalis bi moo tax mu ne nañ ko joxe par enveloppe coy Laba ma ne ko non xaalis bi xëy na dara la du dara mais cër ji moo ëpp ak yëg-yëg bi kon loolu moo tax ñu defe ko nii xanaa bu ko defee moom bu dee benn kàddu tamit ñu jox ko rek mu sànni ko ndax xam naa ne xolam sedd na ba amaana wax sax mënu ko boog soxna Awa tamit mënu ci ñàkk a sànni kàddu xam naa ne ñoom ñaar ñëpp seen xol sedd na lool ba amaana wax sax mënuñu ko mais li mën na ñàkk faw mu am waaw ma ne Laba bi doo leen ma ko may yéen yóbbaale ko mën naa nekk man damaa lamb de maa ngi nii damaa lamb may leen ma ko bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi merci naa foog maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp seen tur ak seen sant en plus que ak dérangement bi ngeen def à partir de Dakar ba ñu ngeen ñëw bi yéen ñëpp ci jàmm ak sago di leen gërëm yéen ñëpp nag bàyyiwuma kenn affaire bi c'est un peu trop tard mais xam nga yaa ñi moom moo gën a wóor maa lay moom moo tax ma toog fee di assister maa ngi dégg lépp nag franchement tout est parfait lépp nice na mais nag comme ni ma leen ko waxee rek si c'était au départ man mënoon na am nan laa ko mën a waxee ak nan laa ko mën a traduire ci lépp parce que yow dégg naa li nga rapporté yëpp dégg naa nice na dégg na ci yoon félicitation nag comme ni ngeen ñëw nii ñoo ngi leen di gërëm vous êtes yéen ñëpp soxna bi ni ngeen wax yëpp rafet na
awa itam sunu rakk la sunu lépp la xam nañ aw de A à Z li ngeen wax ci awa yëpp mënuñu ko wax lépp am na lu ci des sax mu rafet lool soxna si it ngeen tuddee laaba je crois bien laaba la di nit ku baax ndax ku lay xool a xool ba ne la sama bés moom laa la bëgg a tudde ba jox la ko te xëylu xëy rek formé ko xëylu xëy itam jël décision pour jox ko mais yàgg nañ ànd di ànd ñoom ñuy seetlante ku ne di observer su morom ba yàlla def lu mu def ci bésu tey bi ñu ciy félicité lépp nag wax dëgg yàlla ngërëm rek lañ ci am awa yaayu awa papa awa ak mag awa ñun ñii ak rakk awa ak doomu awa yëpp gërëm nañ leen yéen ñëpp nag surtout laa bi ngeen xam ne mooy présentation ak ay magam foofu nag buñ ci paree yow mi technicien bi dérangement bi sori na depuis Dakar ngeen ñëw di seen mobilisation forte mobilisation bi ngeen def te yàlla tax ngir bésu awa gi yàlla na ni ngeen dellu ak jàmm ak salaam te lu waay mébét ci yéen rek yàlla na lu ko yàlla jox ci kattanu yàlla ak Seydina Muhammad wax ji nag lu ko guddal lu ko gàddal moo gën lu ko guddal parce que daa am ñu ci bëgg a barkeeluwaat en plus que affaire bi itam li yóbbu yéen daal gars yi maa ngi leen di ñaanal jàmm ak salaam ak wër ak gudd fan ci barke yonent bi maa ngi jéegu nag jërë ngeen jëf kontaan si bés bi instant bi mënuma sax wax ndax kontaan vraiment awa nit ku baax la nit ku ma bëgg ku ma yëg parce que mën naa wax ni que gis nañ ñeneen ñu ma ëpp doole foofu tey dugg leen bés bi donc su ma ko joxee rek cela veut dire que am na fu ma teg ma si am contentement bu baax a baax a baax te li ma def fii nii tey dama ko xeeb trop su ma sañoon du demee nii neneen lay demee yàlla xam na loolu xeeb naa ko trop vraiment donc maa ngi ñaan yàlla mu dëgëral suñu ànd lafal ñu cat musal ñu si seytaane voilà mu gën a góorgóorlu ndax nit ku baax la ba ma ko xamee ba tey dara ñaawul awa nit ku baax la ku ma jaral la nag voilà merci beaucoup